noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal di dénk suñu bopp nu àndandoo teg suñu tànk ci taqwallah gannaaw ba ci suñu pas-pas jiitoo suñuy wax topp ca ak suñuy jëf wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima yawm thulathai fi awail ramadan. bisu talaata ci njëlbeenu weeru koor wa ca bis boobee la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bind xasiida gu am solo gi mu doon mbind moo xam ne lu kawe la ci moom sëriñ bi mu wax ne boroomam waxtu wu nekk da koy dotti la ay may yooyu du am nattukaay waaye it noonu lay bégalee kuréelam bu tedd ba ci mbindam mii moom Cheikhul Xadim loolu tax na mu jël léppam jébbal ko boroomam waaye it sunu boroom faye ko ca ngërëm loo xam ne day sax ba faw jël mbindam delloo ko boroomam waaye itam ak sangam ba sallallahu alayhi wa sallam mu defal ko ca it lool mbind mi kawe na mboolem mbind mu dul moom wax na itam moom sëriñ bi ne boroomam la tàmbalee ca atum asach di 1301 ci gàddaay gi ba ca masach di 1340 boobee ay may yu kawe yi dakkul waxtu wu nekk rek da koy dottil ak di ko gën a dolli moo tax moom sëriñ bi dem di wax ne bokk na ci secret yi nga xamante ni sunu borom defal na ko nag ay mbóot ak i may yu kawe yooyu day dotti ko waxtu wu nekk di jógee ci lawul mahfuus jëm ci ku tedd kii di Cheikh Ahmadul Xadim. من جنده بشره الميزان